assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñun mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñëw rek indi ay leeral walla ay jubbanti ci vidéo boo xamante ni mbokk mu ñuy wax Ousseynou Cissé moo ko def. dañ ko dalal ci benn télévision mu doon wax ci xeex bu njëkk ba muy la première guerre mondiale ak borom Daarul Muxti. ñu bari nag yónnee ma vidéo bi doon ci wut ay leerlu na am sax am na ñu ma ci tontu, waaye ñuy di sàkku ci man ni ma naa leen ci indil ay leeral. loolu moo tax ma fas yéene def vidéo bi ngir indi ay leeral ci li mbokk moom muy wax. leeral yi nag ci ñaari tomb laa koy indi, muy ñaari tomb yi nga xamante ni moo ma gën a ñor ci li mu wax. tomb bu njëkk bi ñu ngi ko jëme ci jëmmi xeex ba muy xare ba di la première guerre mondiale. mu wax ni tubaab yi soxlawuñu woon ndimbalul soldaar yu ñuul yi. mu wax ni loolu xalaatu Blaise Diagne, pexe yi Blaise Diagne tagg ca Blaise lool. beneen bi mu wax ni Blaise bi mu faloo dafa ñëw Sénégal dem njaareem ziyaare ji sëriñ bi, am xalaatu ni daal mbirum guerre bi daal naa làmbatu kàkkando wax ko fii ci murit yi ba xam. nee na ba mu ko waxee ñuy jokk jolaate wax ji ba borom Daarul Muxti ñëw njaareem dégg wax ja. nee na ba mu ko déggee rek mu ni waaw nun kay dañuy guerre. ñoom sax dem nañu bay wooyee borom Daaru Muxti le marabout soldat. ma ni leen bu dee soldat de benn général la am muy Serigne Touba. borom Daaru Muxti bu dee soldat soldaarub Serigne Touba la, waaye du soldaarub keneen. léegi nag wala fi dañuy wax ni tung ni du teew des di nitaal. dama leen di bàyyi ngeen déglu mbokk moomu di Ousseynou Cissé li mu wax gudd na ndax fanweeri simili la ak juróom-ñaar, waaye la ma ca gën a ñor rek moom laa leen bëgg a dégtal, ndax am na ci yeneen muy li tubaab yi wax ay détails. loolu du jar ma cay yegg wala ma cay yàgg, te kon vidéo bi day gudd. ndax moom day nee na bindkat la, bind na ñaari téere. nee na benn bi ci borom Daaru Muxti la ko bind atum 2001. bi ci des nee na dafa naa ab roman la, nee na France la ko publier. waaye moom bu dee borom xam-xam bu egg ci bind ay téere di écrivain ba noppi di wax ni xeex bu njëkk bu muy la première guerre mondiale tubaab yi yittewoowuñu woon soldat su ñuul si. Blaise Diagne xalaatu Blaise maanaam Blaise ñëw rek jël ay soldat yu ñuul yóbbu. loolu man nu ko borom bu xam-xam wala ko xam dara ci mboor mi histoire di waxee dana ma jaaxal. jàpp naa ni les vrais historiens sa mboor dëgg-dëgg yi buñ ko déggee dañuy xam ni loolu wérut. journaliste ya mu toogal itam bu ñu amoon dara ci culture générale war nañoo xam ni la première guerre mondiale tubaab yi
ñoo sàkk ndimmal jaarale ko ci Blaise Diagne mu ñëw jël fii soldat su ñuul si yóbbu. léegi bokk yi dañuy ànd déglu li Ousseynou Cissé wax ci ñaari pàcc yooyu muy guerre bi ak taxawaayu borom Daarul Muxti nan ànd déglu ko ma doog a dellu si waat. balaa ñoo dem sax ci maam Thierno ñu campé tuuti ci Blaise Diagne. ndax mooy ndey mbi liggéey lépp moom. Blaise Diagne dafa amoon vision politique. mais malheureusement comme ni ma la koy waxee rek boo nekkee ak ay tubaab toujours yow nit ku ñuul dañ lay xeeb dañuy defe ne yow amoo vision dañuy defe ne tubaab yi nga topp rek. mais tubaab yi amuñu woon instant boobu xalaat ne nit africains yi ñëw guerre leen guerre mondiale bi xalaatuñ ko woon de. loolu Blaise Diagne moo ko xalaat. parce que nag tubaab yi duñ fi nekk ba pare defeer suñu armée yëpp ñoom ñu am guerre après di ñu ci yaakaar mënta nekk. ñoom du woon seen xalaat. Blaise Diagne moo amoon vision politique ndax grand homme politique la woon. am xam-xam. Blaise Diagne ko xam parcours am xam ne bi muy nekk xale di jàng école surdoué la woon bi mu demee France di jàng ak tubaab bi moo leen doon raw loolu aussi foog ñu koy jàngale tamit. léegi Blaise Diagne dajeeg Serigne Touba Gabon. bon ni administration coloniale bi doon demee noggatu yeeg nappaate yeeg jàppal bàyyil yooyu parce que jamono yooyu dañu ragal tubaab mais Blaise yàlla dafa defoon muy lébu dëgër bopp am fit tubaab bi musul nangu ñu koy yàpp-yàppee musul nangu ñu koy noggatoo yu demee noonu léegi nag bi jàppanteeg ñoom amee nga xamante ne bii ci li muy toppatoo sëriñ bi moo indi loolu léegi nag gouverneur bi menacé ko affecté maanaam changé ko fi mu nekk ci la dawee ñëw ci sëñ bi di ko expliquer ne ko nit ku ñuul amul ci sphère de décision yi tubaab ak mulâtre rek ñuy décider man nag sëñ bi bëggoon naa nga ñaanal ma en tant que nit ku ñuul ma dugg fa ci la ko sëñ bi ñaanalee nee nañ dafa tibb suuf xëpp ko ne ko jox ma ginnaaw mu jox ginnaaw mu xëpp ko mu ne ko nii lañ lay toppee effectivement l'histoire confirme que Blaise Diagne moom mës di gagné élection yëpp toujours ci kanam même bi mu dee ci kanam la nekk mi ngi Soumbédioune fii ci kanam la nekk. maanaam ñaan boobu Serigne Touba moo ko ñaanoon kon Serigne Touba mu ngi la ñaanal ngay nekk yambar Blaise Diagne jàmbaar la woon. léegi moom li ci doon intérêt ci guerre bi mooy ñii bu ñu demee nañ am nationalité française nekk ay citoyens comme les cartes communes parce que moom loolu aussi intérêt lay doon parce que ñoo koy voté yi après parce que peur du tubaab boobu fi amoon tamit. ba tubaab bi di lëmb ñëpp ragal leen maam Thierno gisoon na loolu moom it bu ko doon tiit boobu dëñ ragal tubaab boobu dëñ ndax moom da leen a ñeme woon ndax moom la ñu yónni woon Ndar bi mu amee 33 ans mu dem wax ak gouverneur ku kenn ñemewul woon a waxal jamono jooju. surtout nag ngay ñëw ci kanamam présenté woo sa tenue de travail maanaam liggéey bu yére bu ñaq yére bu taq yére bu xoteeku kooku maam Thierno Birahim Mbacké moo ko njëkk a def moo ko njëkk a sañ boobu mi ngi am 33 ans. guerre bi muy ñëw mi ngi am 52 ans. Blaise Diagne am 42 ans ndax ñoom ñaar ñi ngi magantee 10 ans. léegi Blaise Diagne comme xamante woon naag sëñ bi Gabon bi ñu ko falee député le 1914 lim njëkk a def mooy bi mu ñëwee Sénégal dem Diourbel siyaare ji sëriñ bi njëkk na def loolu. demaat xel mi may ko ne ko bu waxee ci guerre bi sëñ bi xëy na mën na contribuer mais ñemewu ko woon wax directement. en bon politicien bi mu ñëwee dafa lancé ballon de sonde ne waa murid yi bu ñu mënoon contribuer ci guerre bi léegi nag mag ñi fa nekkoon nag ñoom ñoo jël lawee information bi tombeeg maam Thierno Birahim jógee Daaru Muxti ndax moom nekkuloon Jurbel mu su fa dëkk danaan siyaare ji sëñ bi rek léegi bi mu ñëwee dégg coow li mu ne lan la ñu ne ko tubaab bi nee nañ mu ne ah kañ lu koy tee dañuy dem guerre ndeke moom it amoon na beneen vision ndax dafa jiite ay xale jàngal leen former leen éduquer leen mais am na loo xamante ne bi nag àdduna moo ko mën a def ci ñoom muy fit ragal tubaab bi war a denc ci ñoom ndax ëllëg da leen di dénk ay responsabilité te tubaab yi ñu ngi fi nekk di lëmbe ba léegi di jaay doole ndax li waraloon tubaab yi ñu tiital ñu ragal leen tamit mooy que tubaab yi fi doon ñëw ay militaire lañ dañ doon ponkal am moustache sëq dënn mën a nappe loolu nag dafa lawoon Afrique bi Sénégal bi yëpp ñëpp ragal tubaab maam Thierno Birahim nag bëgg ñii bu ñu demee France xam dëggi tubaab mooy lan dinañ gis tubaab bu jigéen dinañ gis tubaab bu ndaw dinañ gis tubaab bu màgget dinañ gis tubaab bu feebar dinañ gis tubaab buy yuut dinañ gis tubaab buy sàcc pom xam nga waaw tubaab buy daw tubaab bu ragal yooyu yëpp dinañ ko gis
léegi nag bu ko defee loolu da leen di décomplexer après bu ñu ñëwaatee borom daaru mën leen a jox yeneen fonction léegi nag ma nettali leen ni kii bi demee ni recrutement bi demee. bon Mame Thierno il faut que ngeen xam ne c'est un natif de guerre moom jouru guerre la judd ragalul guerre. la bataille de Paoskoto. la bataille de Pathé Badiane bés boobu la Mame Thierno gane àdduna ci suba gi bi fetel yi jolli ak kano yeeg sa waxtu woowu lay gane àdduna loolu moo waraloon Mame Thierno bi mu demee ba nekk mag toujours foo ko fekk mi ngi téere bi mi ngi goon ñaar ñi. ah bon moo doon le marabout militaire le marabout soldat waaw comme ni ko El Hadj Omar doone xam nga El Hadj Omar sëriñ la tudd nañu ko camp militaire. Mame Thierno Birahim noonu la nekkee woon soldat ndax noonu la ko Serigne Touba façonné woon du tiit du sonn du tay moo rawoon robo léegi nag Mame Thierno bi mu ñëwee ba dégg ne tubaab bi dañ bëgg soldat mu ne ah keñ dañuy dem daal di commencer dresser liste doomu Serigne Touba la njëkk a bind Serigne Modou Moustapha en tête de liste bi mu demee mu bind bi mu demee daaru mu bind doomam Serigne Modou Awa Balla mooy turandooru général Kara léegi mu bind Serigne Modou Abibou Mbacké beneen doomam mais li ci am mooy bi mu bindee ñooñu ba pare yeneen taalibe ñoo ne ñun ñoo leen di demal ñii duñ dem kon Mame Thierno jaanam wàcc na. Serigne Touba jaanam wàcc na. léegi nag mu ne seex yi ku nekk na nga joxe sa doom mu dem wa ilaa yaay dem léegi nag ñu commencé recrutement bi léegi Mame Thierno recruté na 200 taalibe ay taalibeem. recruté waat 350 muy 550 taalibe Mame Thierno. léegi yeneen seex yi bi ñu recruté ñoom ñëpp seen recrue 250 taalibe la. donc au total mu ñaata recrue 800 recrues. 800 murid ñoo dem guerre. léegi nag booy nettali ne murid yi amoon nañu ndigalu dem guerre démb tey jii nga dégg muridu tey bu ñu leen joxee ndigalu ay jëlee leen ndox mi Touba ak lii ñuy diital boobu dañ leen nettaliwul ne amoon na seen ay mag yu demoon guerre ci ndigal ci gëm ndigal ci fonk ndigal. léegi Mame Thierno bi mu recruter gars yi ba pare dafa décider ndax mi ngi déggoon na ne tubaab yi léeg-léeg ñu def ay perquisition ci ay béréb nangu seen dugub yeeg yooyu pour dundalee ko soldats yi mu ne moom ay ñi mu recruter duñ lekk loolu léegi Mame Thierno engagé woon 500 tonnes de mil chaque année ak téeméeri nag 100 bœuf ak 17 500 francs 17 500 francs jamono yooyu xaalis la. loolu la doon remettre nu ñu koy wax de autorité coloniale bi chaque année pour nourrir moom ay recrues. bon léegi li ci am mooy xam nga aussi li ma lay wax ci yenn murid yi diital rek yàgg na démb it amoon na murid yu daan diital Mame Thierno bi mu tànnee ba pare dafa am ay parents yu ñëw ne ko ñoom seen doom joxuñ leen pour ñuy dem guerre kon duñ dem ñu bañ bi ñu bañee borom daaru nangu ndax seen i parents lañ tamit nangu mu nangu ñu dem mais bi ñu demee guerre tuuti rek peste am Sénégal feebar peste boobu bi mu amee waajur yi bañoon seen doom yi dem seen doom yooyu pa dee ci peste bi ñi demuloon ñoom waajur yi tamit deyaale ci peste bi loolu am na boo demee Daaru Muxti dañ la ko fay nettali yaa ngi dégg. maanaam dee daal buy ñëw rek. dee buy ñëw voilà gars yi ñoom dañu ragaloon dee fekk dee moom bu waree ñëw waaw voilà. kon ragal guerre ci boppam Mame Thierno nekkuloon ci yooyu ndax Mame Thierno c'est un natif de guerre ba pare. yaa ngi réeré. maanaam boo dëkkee sa kaw lal dee bu ñëwee fan lay fekk. yaa ngi daw dee ba àll dee ñëw fekk si la waaw. léegi nag am na anecdote yu neex tamit. waaw yu ma bàyyi Thierno Gaye nettali. waaw moom baayam ci ñi recruté woon la bokk. waaw. baayam mi ngi tuddoon Balla Gaye dégg nga ak benn mbokk taalibeem bu ñu doon wax Bayti Diop. dégg naa ñaari ñooñu ci daara ji ñoo daan ànd ci lu nekk ñooy ànd Mame Thierno ñoom lay santandoo toujours dara dem leen defi lii diw ak diw dem leen defi lii diw ak diw dem leen defi lii léegi ba muy bind liste bi tamit noonu la ñëwaatee rek ne diw ak diw mais diw ak diw boobu il paraît que dafa mel ni benn nom la au lieu de 2 noms chaque fois même tubaab yi bu ñuy lire ñaari tur yi la ñuy lire door léegi ñooñu nag ñaari ndongo yooyu ñoo doon defandoo lépp ñooy demandoo champ de bataille ñooy reposer ndoor ñooy defandoo lépp daal ba benn bés ñu jox leen seen pécule de soldat mooy weccet yooyu ñu lay jox pour boo génnee mën a dépenser. waaw
léegi ñu jox leen ko ñuy doxantu ci benn dëkk gis benn vitrine benn cordonnerie ñu xool gis fa benn sac bu rafet benn musette ku nekk xool ñaata la yor ñu dajale xool ne somme bi mën na jënd sac bi ñu cotiser ñoom ñaar jënd sac bi. lu ñu ko doon doyee dañ ko doon yónnee maam Thierno Birahim Mbacke ndax bi ñu gisee sac bi dafa rafet ñu ne na ciy def téeréem bi ñu demee état-major. état-major jël colis bi effectivement durant la guerre colis bi dem na Daaru Muxti maam Thierno Birahim jot na ci colis bi bindaat leen lettre remercier leen loolu yëpp xew na ci guerre bi. bon léegi bi ñu ñibbisee maam Thierno ñi mu tànnaloon boppam kenn deewul. mooy tirailleurs yi. waaw ñëpp a ñëw. ñëpp a ñëwaat. ñëpp taal moom 500. moom ñi mu tànnoon maam Thierno Birahim ñi mu tànnoon. waaw ñëpp a ñëwaat. waaw kenn deewu ci. kenn deewu ci léegi nag. kenn moo ci ñëw handicapé maanaam amputé d'une jambe. Maguette Ndiaye noonu la tuddoon. il paraît que sax mujj na nekk chef de village yu Daaru Muxti yu demee noonu léegi Maguette Ndiaye moomu am na benn exploit bu muy def boo xam ne doo ko jàng ci livre yu histoire yi. tubaab bi duñ la ko wax même suñu historiens yi fii duñ la ko wax ndax ñoom ndamu nit ku ñuul dafa mel ni duñu gëm ne def nañ dara daal. pour ñoom daanaka waaw. nit ku ñuul du waaw pas un héros. fi mu ne nii boo leen ne woon nit ñu ñuul ñi ñoo gagné première guerre mondiale nii mais duñ ko gëm tam pourtant ñoo ko def. ndax instant bi soldat africain yi di ñëw tubaab bi déserté nañ mutinerie am na bàyyi nañ xeex bi africains yi ñoo àggali xeex bi ba mu jeex dàq allemand yi mais loolu doo ko jàng. mais instant fii Sénégal dañu ne tirailleurs yi sénégalais du ñoom kese ñoo demoon ci guerre bi bu doon ñoom rek la tubaab yi duñ doon am ndam parce que dafa fekkoon yeneen tubaab yi ñoo fa dekkoon dañ bëgg di xeeb seen tout le temps loolu la ñuy dégg waaw fii dañ bëgg di ci xeeb seen histoire bopp bi. gis nga Blaise Diagne ci boppam moo gagné guerre bi normalement avenue des Champs-Élysées mérité woon na tudd avenue Blaise Diagne bu leer nañ moo leen libéré mais gars yi may li ma la wax rek complexe bi moo métti daal waaw. bokk yi kon noo ko déggandoo nee na tubaab yi jékki wu ñu jékki rek sàkku ci soldats yu ñuul yi walla ñëw Afrique di fi wut ak wàllu ndax nee na tubaab yi kat ñoom ñoonu yilifoon yilif sunuy armée kon duñu soxla ndimmal xalaatu Blaise Diagne rek mu def ko may wax mbokk mi ni ko document bi ngay gis li ci tubaab yi wax ak yow li nga wax day wute na lool ndax ñi ngi ko gisee ci document bi wax nañu ni tubaab yi sonn nañu coono boo xamante ni bii ñeenti at yooyu ñu ngi ci xeex moo leen ko yóbbee ndax xeex bi ci weeru août 1914 la tàmbali ñu ni nag guerre bi metti na métte goo xamante ni bii réewum France musuñu am xeex bu mel noonu te ñoom kër yittewoo nañu fi ñu toll ndimbal muy yeneen soldat lu ko waral la patrie en danger France a ngi ci guddi gu bët setegut France ci danger la nekk fi nu toll ñu ni nag faaw kon ñu fait appel aux forces vives de son empire colonial kon faaw danañu wut ndimbal ci dëkk yi réew yi nga xamante ni France leen yilif moo leen colonisé mu ni nag te ñooñu ñooy ñi ñuy wooyee des tirailleurs dits sénégalais mu ni nag galagoog deret muy impôt de sang bi nga xamante ni bii dox na ci diggante France ak Afrique ndax soldats yi ñeenti ati guerre yi jàll sonn nañ ci lool ndax France amatina jom walla fitu dellu Afrique ngir yey leen ngir ñu jox leen seeni doom ñu xeexali leen
mu ne nag loolu mooy défi bi nga xamante ni bii Georges Clemenceau wax na ki nga xamante ni mooy Blaise Diagne mi nga xamante ni bii moom Georges Clemenceau député bu njëkk nit ku ñuul kii di Blaise Diagne ci mboorum France kon Georges Clemenceau moo sàkku ci Blaise Diagne ndax moom Georges Clemenceau moo doon président du conseil lan la def dafa daal di jël Blaise moom mu nga xamante ni mu njëkk a doon député bu ñuul daal di koy takkal ndomb ak tànk gu bees te loolu mooy fal na ko takkal na ko ndomb ak tànk ngir mu dem wuti ay soldats Afrique ndomb ak tànk gi mu ko takkal mooy gan mooy commissaire de la République ba mu koo takkalee ne defoon li may sàkku ci yow li ma la sas mooy nga recruter lu toll ci juróom fukki junni soldats yu ñuul 50,000 recrues ay tirailleurs volontaires loolu la sas ki nga xamante ni bii mooy Blaise Diagne kon boo nee tubaab yi mosuñu yittewoo soldat su ñuul si loolu njuumte lu rëy rëy la ndax moom Blaise 1914 bi ñu ko fal député bu ñuul ci weeru août ba la xeex bi tàmbali muy weeru août 1914 Blaise ñu ngi ko fal député fukki fan ci weeru août ci at moomu di 1914 falaat nañ ko ci le 30 novembre 1919 muy ñaareelu fal gu ñu ko fal ñu dellu falaat ko ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 1928 dellu ko fal palam gu mujj ci 1er mai 1932 kon ndomb ak tànk yàgg na ci maanaam Blaise yàgg naa nguuru ndax doon na député fukki at ak juróom-ñeent ak fukki weer ak benn ak fukki fan 19 ans 10 mois et 10 jours du jiitu muy faatu kon tagg gi nga tagg Blaise wax ni nit ñi ñuul ñi dañoo yàgg bañ France da leen a maanaam bëgguñu woon France yab leen loolu day feeñut ci Blaise ndax tubaab yi ci seen bopp loolu yi mu def ndax 50,000 lañ ko waxoon mu recruter ko mais bi mu ñëwee 77,000 jeunes maanaam juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñaar ci ay waxambaane ñoom la solal soldat yóbbu leen France def leen chair à canon mooy ay waxambaane yoo xamante ni ñee ña nga ca jur ga di sàmm ñee ngay bay nekk ca tool ya xamuñu luy fetal daanaka am na ci musuñu koo gis nga ñëw solal leen yóbbu leen ñoom la tubaab yi daan jiital ci seen kanam kanu yi nga xamante ni moom la almaa yi daan soqi ñóor loolu ci seen kaw la daan dal ñuy faatu moo tax ñu tuddee woon leen chair à canon loolu sax tax na ba moom Blaise am na ñu nekk ca France ñoo xamante ni bii
ñaawloon nañu jëfam jooju nga xamante ni bii jëf na ko te mooy jël doomi Afrique yi yóbbu leen ci guerre boo xamante ni ñoom seen yoon nekku ca. ba tax na am na journal boo xamante ni bindoon na dal ci kawam, waaye ki nga xamante ni bii mooy Georges Clemenceau moo jóg di défendre Blaise, ndax journal bi dafa waxoon ni Blaise mii kat dañ koo jox ab xaalis moo tax dañ ko fay daal neexal ko jox ko xaalis moo tax mu ñëw jël ay doomi Afrique yoo xamante ni seen yoon nekkul ci guerre boobu. Journal bi mu ngi tuddoon Les Continents. ba loola amee kilifaam nga ko faloon moo jóg défendre ko. kon nag sëñ Cissé boo taxawee ni guerre bi Blaise Diagne moo ko xalaat waaye tubaab yi xalaatuñ ko kay tubaab yi sonnoon nañu lool, xawoon nañoo dee, maanaam dem nañu ba ni Blaise loo man ci lay ngir ñu dugal maanaam ngir doomi Afrique yi dugg ci guerre bi nanga ko def. lii nga gis nii discours bu Blaise def bi mu ñëwee, ndax ñëw na Sénégal, dem na Soudan muy Mali, dem na Haute-Volta muy Burkina Faso, dem na Niger, fu nekk jël na fa mbooloo mu dul jeex yóbbu leen. titre bi ci benn document la nekk, en versant le même sang vous gagnerez les mêmes droits. moom moo leen ni woon bu ngeen tuuree seen deret ngir défendre France, ëllëg yéen ak doomi France yi tuur seen deret yéen a yem yelleef. waaye loola day amut, te lii moom Blaise moo leen ko wax. kon du que ni guerre bi dafa tàmbali rek Blaise xalaat ni naa dem jëli africain yi. kon su ma ko toppoon mën naa gudd lool, waaye tubaab yi sonn ak xaw a dee moo tax ñu yebal Blaise mu ñëw def recrutement boobu. kon du ni Blaise rek moo am xalaat def ko. li nga wax ci borom Daaru Muxti itam wérut. guerre bi borom Daaru Muxti dégg ko rek ni dañuy guerre yi. li nga wax ni dafa ñëw njaareem dégg ko fa, borom Daaru Muxti daawul ñëw njaareem te sëñ bi woowu ko, daawul jekki-jekki rek dem njaareem. su ko sëñ bi masaana woo lu mu yittewoo lu ne da ko yóbbu, day yeex a ñëw ndax waaj, ndax day wax ni bu ma demee xawma dinañ ma bàyyi ma dellu si wala déet, su ma sëñ Tuubaa nee dëkkal damay toog. kon xawma foo jëlee, ndax gis naa ni yaa ngi yor ay not, waaye sa not yooyu moom xawma foo ko jëlee, waaye li nga ci wax moom maa ngi jégglu waaye wérut. Blaise mu jóg dem njaareem di siyaare ji sëñ Tuubaa, loolu wérut. yow de gisoo mbindum sëriñ Moussa Ka ak Blaise bi mu ñëwee di sàkku ay soldaar digganteem ak sëriñ Tuubaa. loolu wax naa ko waxati ko, ndax wax nga ci sa biir yi wax ba ni am na mag ñooñ dañu ne woon duñu joxe seeni doom ñuy dem armée. ñooña ba ñuy demee soldaar te ñoom ñu téye seeni doom yépp dañoo faatu ca peste ba, ñoom seeni waajur it faatu ca peste ba. mu lay xamal ni peste bi day sore naa guerre ba lool, ndax France dañoo xeex ak Allemagne yi ñeenti at 1914 ba 1918. ñeenti at yu njëkk yi France sonn loolu bay bëgg a dee. 1914 ñu fal Blaise Diagne, Georges Clemenceau yebal ko mu wut ci ay soldats. kon soldats yi demoon menn at rek lañ fekkee ca guerre ba. te peste bi 1914 la
mook ndorteel guerre bi ñoo ànd kon boo waxee ni ña bañoon seeni doom dem dañoo faatu seeni doom faatu ca peste ba loolu wérut wax nga it ni am na ñoo xamante ni dañ ne woon ñoom seeni doom du ñu dem soldaar loolu naam dégg naa ñeneen ñu ko wax ñu dul yow dem nañu bay wax ni Serigne Samba Astou Diop bañ ko waxee dañu moom du joxe ay dongoom ndax kenn joxuñu ko ay dongo ngir ñuy xeexali tubaab yi wax ni borom Daaru Muxti moo ko doon sàkku mu gàntal ba loolu moo tax tubaab yi jàpp ko def ko résidence surveillée ca Tivaouane loolu di yóbbu lu rëy sëñ Samba Astou Diop ni mu demee ak borom Daaru Muxti bi sëriñ bi di bàyyi ko Mbàkke Bari di dem ci géej gi moom sëñ Samba Astou Diop moom la borom Daaru Muxti dénkoon salaatuntu najjinaa gi nga xamante ni keroog lañ ko tàmbali ren di ci téeméeri at ak fanweer gannaaw tàkkusaan gu ne ba tey ji def nañ ko ci jumaay Daaru Muxti moom la ko borom Daaru Muxti doon toppatooloo la ko jotale woon ak tubaab yi fekku fi sëriñ bi loolu jamono sëñ Modou Moustapha la te mooy dafa amoon benn waalo bu fa ñëwoon mu doyloo ko jox ko lempab dëkk ba mu lekk ko loolu taxoon tubaab yi def ko résidence surveillée ca Tivaouane sëñ Modou Moustapha moo dem wax ba tubaab yi bàyyi ko kon du mbirum soldat leneen yi nga xamante ni bii wax nga ko xaw ma ndax bind nga ko ci sa téere ba ngay wax walla déet te mu jëm ci mbirum xeex bi ak borom Daaru Muxti li nga wax ci ni Blaise ko xalaat moom xare bi waaye tubaab yi yitte woowuñu woon soldaar yu ñuul yi loolu wérut maam Cerno ñëw njaareem dégg mbirum soldaar yi mu ni waaw nun dañuy xeexi ndax moom jàmbaar la woon xaw ma wax nga ci lu baree bari loolu wérut dem nga ba ni borom Daaru Muxti moo ñime woon a dem Ndar ci gouverneur te boobu fanweeri at ak ñett nga am loolu njuumte la borom Daaru Muxti ba muy dem Ndar fanweeri at la am ndax ci sa biir yi wax nga ni borom Daaru Muxti ci xare Paoskoto la feeñ xare Paoskoto bi ñu amoon ci fanweeri fan ci weeru novembre 1865 1895 kon borom Daaru Muxti ba muy dem Ndar fanweeri at la am kon dama bëgg nga déglu mu bu baax ma wax la mbindum soldaar ma na ca borom Daaru Muxti duggee ak na mu amee Blaise mi ngay wax moo ñëw te loolu demal ca Minanul Baaxil Xadim boobu Sëriñ Basiiru bi mu ñëwee ci sëñ bi ni ko dañoo soxla ay soldaar moo ki ànd naw bañ ko waxee sëñ bi tontuwu leen ñu toog a toog di déglu tontuwu leen ñu génn bi ñu génnee moom Blaise moo ni nun de noo ngi wax ak moom wuyuwunu waaye bu jox wuti soldat dinaa ko yóbbu Madagascar am ku mu àndal ni ko man de li ma jaaxal ci moom mooy deram bi mu toog fi muy sujjóot foofu rek lay xool xoolunu gëstuwut deful dara foofu rek lay xool mu ni leen daal lenn ñaaray mën a am mu joxe soldat wala mu yóbbu ko Madagascar loolu nag ba mu amee Cheikh Moustapha El Kérim ak maam Cheikh Anta ñoo ñëw Daarul Muxti ni borom Daarul Muxti sëriñ bi day dañ fa ñëw di ko laaj ay soldat waaye ñu ko wax sax tontuwu leen gannaaw ba dem nañ fa di ko wax ni ko kët ñoom de dañoo wax ni boo joxewut ay soldat danañu yóbbu Madagascar sëriñ bi ni leen Madagascar fépp laa ci yemale ku ma waxati mbirum soldat sax dem sa war ñu am ak jaaxle borom Daaru Muxti ni leen waaw sëriñ bi ngay di joxe ay soldat ndax ndagam lislaam jii mu nekk ci la joxewul ay soldat du jël ay dongam di ko jox tubaab yi waaye nag nun ñi nga xamante ni nooy pekkam nun ñi nga xamante ni noo ñëw ni ko jébbal nañ la sunu bopp àddina ak àllaaxira nun ñii nooy joxe soldat sëriñ bi du joxe soldat ni maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha bi sàngam dinaa ñëw njaareem naa fa fekk ñiy bind yow yaa ngi wax ni borom daaru bi mu ñëwee Daaru Muxti di bind la bind sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Habib sëñ Modou Jang Jóob Karaciel wuy jil sëñ Modou Awa Balla sëñ Mor Jaxate wuy jil sëñ Modou Habib déedéet du Daaru Muxti borom Daaru Muxti bu ndewul soldaar si Daaru Muxti njaareem la leen bind loolee moo waxoon maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha ba bis ba egsee
ba mu eggee ni ana ñuy bind ak mbooloo bi ñu daje lii mu waxoon sëñ Modou Moustapha ak maam Cheikh Anta fa Daaru Muxti loolu la waxaat ci kanam mbooloo ma daal ni ana ñuy bind ñu ni nii mu ni bindal Modou Moustapha ñu bind sëñ Modou Moustapha sëñ Cheikh Yaba Diop taxaw ni man maa koy demal am na sax ñu wax keneen ku dul moom waaye di gën a siiw mooy sëñ Cheikh Yaba Diop moo wuy jil sëriñ Modou Moustapha mu ni bindal Modou Awa Balla ab taawam bàyyi ma du ñoon Diop Karacil bàyyi Cheikh Takka Diop ni maa koy demal mu ni bindal Modou Habib mi topp ci sëñ Modou Awa Balla bàyyi Mor Jaxate mi nga xamante ni bi ñu sañcee Darou Mouhty moo fi njëkk a jàng ab jës bu le 25 mai guddig dimanche maanaam guddig altine gi borom Darou Mouhty fanaan si keroog mawlid bii ñuy def jàngkat yi dañoo ñëwul sëñ Mor Jaxate keroog moo fi jàng ab jës bu moom rek ndax moom rek moo ñëwoon ci jàngkat ya keroog jës bu boobu mooy mawlidu Darou Mouhty keroog di le 25 mai 1912 dëppoo woon ak juróom-ñetti fan ci rakaati gàmmu kon mbind ma du Darou Mouhty waaye njaarim la ba mu defee noonu nag murid yi yuuxu daanu kenn ku nekk fëkk mbubb sëriñ bi mu déggee coow li sëñ May Amar ak sëñ Cheikh Awa Balla moom borom Darou Mouhty sëñ Cheikh Awa Balla nee na ñoo bokk nekk ci benn néeg ci kër gu mag gi sëriñ bi ni coow loolu lu mu doon ñu ni ko loolu de daa mel ni Ceerno mu ni leen Ceerno ñëw njaareem te duy siw ma ñu ni ko moom ko daa mel ni ci mbindum soldaar ma la nekk mu ni leen sañ na ko de ndax mooy borom kër gi bi borom Darou Mouhty bindee ba noppi dafa leen a dajale yow nee nga sëriñ bi da wut ay sër ay sous-vêtements maanaam ay càngaay daal ñu def ko jal kenn ku nekk jël ku jëloon ca yére yooyee da nga bokk ca ña war a faatu waa Darou Mouhty ba ñëwee ñoom jëluñu waaye loolu wér borom Darou Mouhty dafa dajale mbooloo ma ca buntu penku ba yëglu bi sëriñ bi génnee la mu waxoon Darou Mouhty wax ko ca mbooloo ba mu wax ko ci kanam sëriñ bi daal di sàkku ci sëriñ bi ñaanal leen sëriñ bi di dox di leen wër ñu xër ñi ñooy wax naan sëriñ bi daf leen a jullee waaye déedéet kuy dund kenn du ko jullee sunu borom baaxe nanu ba sëñ Mor Mbóoj Daarul Manaanu sëñ Cheikh Awa Balla la dëkkoon jamonoonte nanu ak moom wax nanuy dégg te ca ñooñee la bokkoon moom ci boppam nee na bi nekkee ci soldaar gi guddi gu jot dama daa jóg di rajas Mawaahibu ca kaw nee na am ngeen guddi sunu chef français nee na mu ni ma où est Mor Mbodj ana Mor Mbodj aujourd'hui il faut pas chanter faut pas faire du tapage nocturne maanaam tey moom bu fi jàng ndax bul yàq nelawi nit ñi nee na ma tëdd bañ a jàng Mawaahibu nee na almaa yi songunu ci guddi gi rey ci tubaab yi ñu baree bari nee na ci ëllëg sa ba waxtu wi jotee mu ni ma où est Mor Mbodj il faut chanter nee na mu ni ma ana Mor Mbodj tey moom faaw nga jàng moom moo ko daan nettali moom ci boppam moo daan wax naa bu ma faatoo bu ma kenn jullee ndax sëñ Tuubaa jullee na ma ba noppi kon borom Darou Mouhty lii ko dugal ci soldaar gi Sëriñ Tuubaa la ñu laaj joxewul tontuwu leen ñu ni bu joxewul danañ ko yóbbu Madagascar mu jël ay responsabilité am ni leen sëñ bi du joxe nun ñu ko topp nooy joxe jël bind doomi sëriñ bi te loola lam ci jublu woon mooy wane ni mbir mi du mbirum yéen taalibe yi dañuy yebal seeni doom bàyyi suñuy doom nun ñëpp ay taalibe lañu moo tax mu tàmbalee ci Cheikh Moustapha teg ci sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Habib kon ci gàttal mbirum soldaar bi nii la demee waaye ni nga ko waxee borom Darou Mouhty ñëw njaareem rek dégg tubaab bi dañuy xare mu ni noonu dañuy dem xare ji ndax ci sa wax nga ni borom daaru da ci doon sàkkuwaale ay maanaam ñu formel ko ay nit ba bu ñuy ñibbisee ñii doon chauffeur ñii doon ay peseur seko ñii doon ay interprète déedéet dégg naa nga tudd ci ba tudd chauffeur bu sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla chauffeur bi ñu ko xamel muy Alaaji Koso Bey boobu moom gënagul jamono ndax 1923 la fekk ca Daaru Koso moom la ñu njëkk a tuddee Koso ndax ba mu feeñee ca sanc ba di Koso
bu daan jooy waajuram mu jigéen moo ko daan naxe ay noppi la borom koso loola wéy ba mujj ñu di ko wooyee koso moo ko sëñ Cheikh Khady Mbacké mi doon ñetteelu xalifa borom Daaru Muxti 1923 googee la ñu feeñ ci dëppoo sëñ Diop koso moom Alaaji Koso bi koso yi ngay dégg yëpp sëñ koso Aslo sëñ koso Gànnaar koso moo dégg fii ba Japon wala Chine na la wóor ñu tur bi Daaru Muxti la jóge te mooy dëkk bi borom Daaru Muxti sañ ci 1923 ñu di ko wooyee borom koso bu mujj dëkk ba ñu di ko wooyee koso Daaru Koso kon muy xeex bu première guerre mondiale bu fekkoon Alaaji Koso Bey feeñ dégg naa nga tudd ci biir Baye Abdou Ñaan moo doon chauffeur bu borom Daaru Muxti dégg naa nga ni sëñ Mat Jóob Wejji ca lañ ko formé ba mu doon chef de village yu Daaru Muxti dégg naa nga mutilé de guerre Baye Maguette Ndiaye Kalom doonoon na chef de village yu Daaru Muxti déedéet mosu koo doon dem na ca xare ba xeex ba ci boppam da caa def ay bayit ay wolofal yu daw yaram yoo xam ne ba léegi wolofal waa ngi fi ba tànkam boobu bañ ko fetalee mu tëdd ca neige ba fanaan sa ba ca suba sa lañ koy doog a gis ma ngay wax ca way wa ni ñàkkoon na yaakaar ni dootul dellu si Daaru Muxti ay mbokkam dootuñu ko gis ak yu bare kon li ngay wax ne sëñ Abdou Khoudoss da laa yebal ci sëñ Thierno Gaye waajuram sëriñ Balla Gaye Mbarakan loolu ngay wax ci saag bi ñu nekkee ci quartier ga Baye Balla nee na bi ñu demee Maroc la ñu wegee Sikara mën nañ koo tuddee saag wala maxtu yi ñu yor léegi bu rafet ak ay dalli marakis mook sëñ Beyti Diop ñu jënd ko yónnee ko borom Daaru Muxti bi ko borom Daaru Muxti jotee leetar bi mu leen bind ñoom ñaar di leen ca sant di leen ca gërëm leetar baa ngeeg man leetar baa ngeeg njabootu sëñ Balla Gaye Mbarakan kon maanaam bëgg a bind wala taalibe borom Daaru Muxti la su may wax naa wax ci moom ay waaye vraiment sëñ Cissé sa wax ji ku ko dégg tey jëfandikoo xelam boo dul ab julli sax da nga xam ni loolu yenuwul maanaam borom Daaru Muxti munta jekki-jekki rek gis ay tubaab yuy xeex mu ñëw ni dañuy dem xeexi borom daaru lu mu jotee tubaab yi yow de li nga wax wuute na lool ak li Paul Marty bind ci étude bi mu def tudde ko les mourides d'Ahmadou Bamba moom de nee na musunoo maanaam Ibra Fati booba borom daaru ngi Mbàkke Kajoor musuta séq ak nun dara amuñu lu nuy tiit ci moom it amut lu muy séntu ci nun moom daal mi ngi Mbàkke Kajoor ñeent fukki at ak juróom benn la am na ci bant ak njaboot juróom benn daaree alxuraanam la fi yore ak ay jàngalekatam wax ni mooy ki teg tànkam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon bu fi sëriñ bi jógee sax moo koy wutu loolu la Paul Marty bind kon borom daaru amul woon lu muy séq ak tubaab yi nga dellu waxaat nu itam wax joo xamante ni bii ñi jëfandikoo seen xel ndax soldats yi nga xamante ni jël nañ leen yóbbu leen France tubaab yi ñoo yor seenu dund waaye wax nga ci sa biiri wax ni tubaab yi comme lañ daan jël alali jàmbur yi borom Daaru Muxti daf ni loola samay soldats duñu ca lekk ba at mu jotaa mu joxe 500 tonnes dugub ak téeméeri nag ak 17 500 francs njël soldats yi nga xam ne moo leen bind loolu la daan jébbal tubaab yi loolu itam xel mënu koo nungu 500 tonnes yi dugub yi dañ ko daan sëf ci bateau wala Cissé li ma la wax ci tàmbali ba ni la un intellectuel bu bind ay téere am na loolu waru koo xalaat tubaab yi ñoo doon dundal seeni soldats borom Daaru Muxti fu mu daan jaarale pepp mi pour di ko yónnee soldats yi wala soldats dañ daan toog bañ a lekk di xaar loolu te yow ca jeexit ba wax nga ni soldats si bi ñu ñibbisee borom daaru da leen a teeru ji njaarim toggal leen ab laax ñu jëfandikoo ca laax ba te laax ba dañu borom daaru dafa bëgg li ñu doon lekk ci lu bon lu xaraam borom daaru nan la leen di joxe ab dund ñu di ko lekk ba noppi dund ba di xaraam loolu itam xel daf koo munta nungu kon daal lii la doon indi rek doon ko labiré
sëñ Ousseynou Cissé ci wax ji nga xamante ni yëkkati na ko jëme ko ci guerre mondiale bi ak borom Darou Mouhty bëggoon na maa am nag téeréem bi wala ko ko am man ma ko baaxee ma yër ko ba xam la mu bind ci téere ba lu mu doon waaye li wóor daal mooy bu téere ba melee ni lii mu wax moom téere ba dana sant santam woowa lool dana sant Cissé kon daal ñi nga xamante ni ñoo ma doon laaj yaakaar naa ni lenn li moom mag historien yëpp ñoo ko bokk te mooy France jaaxle gu mu jaaxle woon moo tax mu yebaloon Blaise Diagne pour mu ñëw wut ay soldats waaye du ni Blaise Diagne rek moo am xalaatam wut si ay soldats loolu moom ñi xam histoire yëpp xam nañ ni noonu yi la demee li ma wax ni journaliste yi mu toogaloon su fekkoon am nañu culture générale xam dara ci guerre bi ndax am na benn journaliste bu ko interpellé ci bombardement yi ma ngi doon wax bale Ndakaaru 1944 mais daf ko ni déedéet loolu deuxième guerre mondiale la waaye noonu mu corrigé kooku ñooñee tam bu ñu amoon xam-xam ci guerre bi kon ñoom it danañ ko xamal ni ko kat lii nga wax nekkul Georges Clemenceau moom moo yebaloon Blaise Diagne gannaaw bu mu ko takkalee ndomb ak tànk ndax journaliste bi doon duural Blaise ni dañ koo neexal ndomb ak tànk googee neexal la bu dul neexalu xaalis itam kon daal mbir mi nii la demee maa ngi leen di sant di leen gërëm te ku ci am téeréb sëñ Cissé boobu mu baaxee ma ko I'm